wasifa ca kaw. ak a gaaw ci defal la xikma. ak a gaaw ci. ubbil la defal la xikma. dëgg la. jàng jawharatul kamal ca kaw. même dafay ubbi sa xel. da lay ubbi ci côté yëpp. day ubbi sa xel day ubbi sa xol. dëgg la. da lay faj gi mu waxaat moo tax daal macha allah gis nga oustaz. tey feebar bu la mën a dal. jëlal benn pomme vert. nga teg ko ci mbalaanu wasifa. benn pomme vert. pomme vert. déglu leen nag. waaw na ngeen déglu bu baax a baax a baax. jëlal benn pomme verte. suba pomme teel verte waaw suba teel. nga ñëw ci mbalaanu wasifa teg ko fa. gars yi istixfaar ci. salaatul faatihi jawhara ci. laa ilaaha illallaah ci. julli ci yonent bi. waaw nga jël pomme bi lekk ko suba teel. waaw ba pare teg ci ndox. amul lu mu dul faj yow loo ci yéene da koy faj. dëgg la. allahu akbar. loo ci yéene da koy faj. man la xool loo ci bëgg a faj rek da koy faj. lépp lay. gis nga li muy wax nii. am na ñoo xamante ne bii rek ils ont du mal à comprendre ça. parce que dañu amul temps wu mën ko détailler. waaw effectivement c'est-à-dire lii bu ñu amul temps wu mën ko détailler. moom dina dugg ak yéen ci li ñuy tuddee la mémoire de l'eau. merci fruits yi ngay gis yëpp ndox la. ndox dafa am mémoire te day capté. wa ja'alnaa mina al-maa'i kulla shay'in hayy. te loolu noonu documentaire bi ñi ko def ay juif lañ. ci ndox. la mémoire de l'eau xam naa wolof sax day wax naan ndox du bàyyi yoonam. lu ko xamal c'est sa mémoire. xam nga vibration yi nekk ndox dafa am mémoire. si wuyul sa waay foofu. ndox dafa am mémoire. ndox loo ci wax loolu lay conserver. loolu lay joxe évidemment noonu la demee de. Emoto docteur Emoto moom moo def test yi vérifié ko. jël ñaari ndox bii mu xas ko saaga ko bii mu way ko tagg ko. bi mu leen après mu dugal ko ci ay frigo congelé ko ba mu nekk moins 250 degrés. mu génnee ko photographier cristaux de gel yi muy def. gis bi nga xam ne dañ koo tàgg mu def ay motifs yu rafet yu extraordinaire mais bi nga xam ne daf ko ŋaañi mu gis mu ñaaw jaxasoo. mu defaat yeneen test jël bi yoon mu jël ceeb def ko ñànkatan def ci ndox bii mu xas ko saaga ko bii mu tagg ko. upp ñaari ko di denc toog une semaine ñëw fekk bi mu saaga mu ñuul kukk lakk. ba noonu lay mel bi mu xasoon bi mu taggoon mu rafet bees tàq. noonu lay mel. mu jël benn tool jël benn mbalk ndox xaaj tool bi 2 parties jël ndox mi séddale ko ñaari parties bii ñu gitaaral ko jouer ko musique bii ñu ŋàññi ko roosee bii tool bii roosee bii tool bi mu xool gis tool bi nga xamante ni si ndox moom dañ ko tagg way ko tool bi naat fruits yi meññ sucré. noonu lay bi mel nga xam ne dañ ko ŋàññi mu wex xàtt doom yi mënul rëy. noonu lay mel mu ne ko ndox dafa am mémoire. c'est ça. moo tax yàlla nit jël ndox jàng. lay bi mel nga xam ne dañ ko ŋàññi mu wex xàtt doom yi mënul rëy. noonu lay mel mu ne ko ndox dafa am mémoire. c'est ça. c'est moo ça tax yàlla nit jël ndox jàng ci dara ëpp jox la ko mu faj. maa la ko wax. vibration yi nekk ci jàng salaatal faatiha dafa am ay vibration yu muy créé. évidemment onde yooyu. dafay provoquer ay réaction kon li réaction ma yooyu leen dafay dégg kon wasifa yeeg xadara yi moo téye àdduna bi daal. moo ko téye boo gisee dafay créer benn paix benn tawféex ci atmosphère bi boo xam ne dafay dalal xol. parce que bi ngeen toogee naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabba mais loolu. dafay créer benn onde boo xam ni. dafay propager wu partout. effectivement des ondes positives. stabiliser fitna yi. parce que li ñuy def lépp li tubaab bi doon wax li borom xam ne rien ne se crée rien ne se perd. tout est là tout se transforme tout est là. évidemment li nga mas a wax ba nga juddoo ba tey mi ngi fi yëgoy fu. mi ngi quelque part ci jaww ji nekk ay ondes continue di fonctionner. li nga mas a wax lépp. xam nga lan moo tax ki nekk Europe. France nga fay am benn match de football yow nga toog fii di ko seetaan di gis image te amul benn fil bu jógee France ba fii. waaw. kay wax kàddu ya muy wax. da koy génne sànni ko ci jaww ji mu topp jaww ji di dox. ba dem ci satellite bi mu capté ko sànniwaat la ko mu ñëw ci benn satellite bi mu capté ko jël onde yooyu antenne télé bi capté jaww ji. onde yi dugalal ko ci télé bi génne ko mu nekk son ak image. ñaar yëpp nga koy am di am son di am image ci loo xam ne ci jaww ji la jaar di dox di ñëw di war a ay onde la vibration yi dafa réel. lépp vibration la lépp onde. noonu la tëddee. donc moom mooy provoquer mooy créer des réactions chimiques. macha allah. moo tax ala kulli haal boo jàngee. macha allah li nga doon wax ci pomme bi léegi. li nga may fàttali bëyitu sa góor gi. waaw dafa ba muy jàngale ñeent yi guddal fan. waaw. arbaatun taziduka xaala fi l umri. shafiun al muxtaaru nuxbatu mudarin dafa ni awwaluha tazawujul abkaar wa akluka tufaaxi fi l asxaar. dëgg la Rajab du nee na bokk na ci liy guddal fan. lekk pomme fajar. dëgg la kon ndeke yow ni nga ko andee nii. dëgg la. fa tabaarakallah. allahu akbar mbir mu yéeme. mbir mu yéeme yàlla na yàlla fayal mag bi.